mbokk internautes yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen daal jàmm sur Sport 221 Neymar s'est gravement blessé loolee lañ fësal ci xibaar mooy que dafa amee rupture de ligament croisé seen jonte bi ñoo amal contre Uruguay kon star brésilien bi joueur bu Al Hilal de Kalidou Koulibaly dina toog 6 mois laata mu ñëwaat ci jonte bi kon fin de saison lañ fësal. Lionel Messi nag léegi kat moom mooy doon ki dàq dugal ci liy soxal éliminatoire bi coupe du monde en Amérique du Sud ginnaaw gi ba mu amalee doublé contre Pérou jàpp leen la Portugal léegi am na 31 bi dépassé Luis Suarez bi moo fa newoon ak 29 buts. et que nag départam ak naataango bi mooy Neymar ci Paris Saint-Germain pesé na nag ci finance yu club de la capitale bi ci wàllum sponsoring revente ci wàllum billet et que aussi am na wàññeeku ci ñoom ñoo leen topp ci seen réseaux sociaux yi presque 15 millions de followers kon seen dayoo rëy na lool. Atal dañ ko suspendre jusqu'à nouvel ordre pour clubam bi nga xam ne mooy OGC Nice ginnaaw ba publier benn vidéo kat mu ne jour noir pour les juifs et que message boobee kat clubam bi jàpp na ne kat voilà message de haine la waaye l'Algérien bi weddi na kat lu nu mel li ci jublu woon rek mooy mu soutenir peuple palestinien bu ko defee kat ñu indi leen jàppale et que Mohamed Salah moom nag mi ngi woote benn message wàllum message u jàmm nag bu ko defee Israël ak Palestine kat ñu arrêté kat ci li ñu nekk nii ndax Israël mi ngi def lu ñaaw lool kat peuple palestinien bi Mazraoui aussi moom soutenir la palestinien et que jàpp leen club mbir mooy Bayern Israël la ñuy soutenir amaloon nañ nag daje est-ce que moom dinañ ko teg ay daan waaye loolu yëpp dinañ ci amee xibaar ci jour wi wala boog prochaine heure yi nga mi ngi ciy dugg et que nag yéen mooy Karim Benzema ministre de l'Intérieur bu France bi mooy Gérald Darmanin comme ni gisee ci image yi moom kat daka accusé ne kat Benzema dafa bokk ci organisation terroriste et que Benzema ak entourage am kat ñoom weddi nañ tuuma yooyu et que moom dina dem fa ma xam ne doonee benn mu porté ko plainte pour ci kàddu yi nga xam ne dara dëggu ci mu ñu koy wooy diffamation. Juan Laporta justice bu Espagne bi kat voilà daka soupçonné ci wàllum njunjaay ci wàllum koppar kon moom buñ moyul nag voilà dinañ ko teg ay daan président bu Blaugrana bi. et que nag l'espagnol bi nga xam ne mooy Jennifer Hermoso xam ngeen ne amee woon na jafe-jafe ak président fédération espagnole bi voilà mën naa defoon buzz sur la toile waaye moom nag wóoluñu koon waaye léegi amaan na occasion ñu wóolu ko avec la sélection espagnole liñ fësal ci xibaar kii nga xam ne kat moom mooy Balotelli mu ne nag Ibrahimovic li wax nag lu leer la ndax kat mën naa ne mënoon doon benn joueur bi nga xam ne dina bokk joueur yi mu koy lim ndax carrière bi nga xam ne mi ngi woon ci yoon bu mucc ayib waaye moom jàpp na ni sax moom mënoon na sax gagné li nga xam ne moom mooy Ballon d'Or bonne nouvelle pour Nicolas Jackson bi am na coopéré ci loxo bi xam ngeen ko waaye nag moom ñëwaat na ci entraînement yi et que sax ñu koy xaar sa weekend mu amal joŋante de même que capitaine des Blues bi mooy Reece James ñu aussi ñëwaat na entraînement Trevoh Chalobah Carney Chukwuemeka ñoom dañoo may gaañu kon ñoom dinañ wéyale seen rétablissement ci avec le personnel médical du club. Sandro Tonali moom nag voilà weddiwul nag ne li ngay tuumaal dëgg la mooy que kat dafa doon def ay carte xaalis waaye nag ci match yu mel ni ay kat danaan club ba mbay gagné kon l'international italien bi nag bu moyul dinañ ko teg ay daan yu 10 mën a dem ba 1 an et que nag agent bi nga xam ne moom mooy Rizzo moom nag li mu fësal mu ne nag Sandro nag voilà dafay souffrir nag wàllum addiction au jeu d'argent waaye nag mi ngi xeex mi ngi def lu mën sax ek jënd benn spécial bu ko defee kat voilà mu génne ko ci lu mel nii man kat mënuma comprendre jour buy gagné koppar yu takku naan dafay def ay carte xaalis ka fësal xibaar ba nag mooy Fabrizio Corona mu ne nag ku ci mën ni Stéphane El Shaarawy le joueur d'AS Roma Federico Gattis de Juventus Nicolo Cesare de Lazio ñoom ñëpp aussi bokk na ci région bu ni mel ndax ñoom bu ñu entraînement kat ci loolee dong la ñuy waxtaanee et que loolee kat dina tax ñu ubbi ci ay kat waaye Corona moom li mu fësal mooy kat xam na ay joueurs yu Inter waaye du fësal benn yoon seen tour ndax club bu mu safoo lool la mënu ko ne kon moom kat voilà signé war na contrat buy dem ba 2026 avec Mönchengladbach moom mi nga xam ne ndaw français la club yu bëri yi teewoon nañ ko lool waaye dafay mujj wéyle ak le club allemand. ex consultant bu Canal Plus bi mooy Pierre Menez ginnaaw si joona bi ñu amal contre Cameroun ñu bëri na yëkkati nañ seen jàngat mu ne Sénégal naam moom moo dóor waaye kat Cameroun dafa accomplir benn mission mooy que ci jiwante boobu Sénégal ci wàllum histoire ci wàllum taarix dafa bëggoon daan les Lions indomptables et que loolee antu na kon mu ne la Sénégal vraiment s'est mis en danger ce fameux proverbe de Rigobert Song waaye on va voir mu ne nag moom mën a pari que Cameroun voilà jàpp na ne Maroc sax mënu ko arrêté benn yoon rawatina Sénégal
et que kon Sénégal Cameroun ci jublu mooy gis suñuy schéma waaye nañ ko waxte de Cameroun a joué à son niveau. Sénégal am ndam bien mérité et que nag CAN 2023 lépp dina leer waaye nañ bàyyi ku nekk di wax ñun kat nañ liggéey en silence. et que nag xam ngeen ne suñ joon bi ñor amal contre Égypte ñu tegante laser waaye dóor fayu la woon nag waaye nag jëf jooje ñu def FIFA dañoo tegoon ay daan mooy que dañuy joué match à huis clos. luy soxal première journée bu éliminatoire mondial 2026 Sénégal contre Soudan foofee ci stadium bu Abdoulaye Wade kon gars yi kat seen kër ngeen ko mën seetaane kenn du dem stade. waaye gars yi nag xel mën naa dal suñu équipe nationale bi ginnaaw gi liñ gis yi mujjeel ay jogante Rafa Marquez la io entraîneur Barça B mu ne nag Mikayil Ngor Faye mën na def travail bu mucc ay bu fekkee Xavi dina ko wóolu ci équipe A bi et que jàpp leen kat ki nga ne mooy Mikayil Ngor Faye moom kat vraiment mi ngi wane prestation bu mucc ayib waaye kat li mu fësal ci Instagram comme yenn club ni nga koy defee jour bu soutenir Palestine ñu teg lay daan moom noonee la amalee nag mu soutenir publiquement voilà peuple palestinien bi ñu ngi leen di def jëf ju ñaaw waaye nag ci Instagram la ko fësal clubam benn mooy Barça nag voilà ñoom àddooguñu ci est-ce que dinañ ko teg ay daan waaye comme ni nga mooy que liberté bu ñenn ñi kat di jàppale Israël ñeneen ñi di jàppale Palestine waaye actuellement kon on est dans un monde hypocrite kat fi ma féete dong la ñëpp war a féete waaye lu ci mënti am force à Mikayil Ngor Faye. Sadio Mané delluwaat na foofee ci Arabie Saoudite club mooy Al Nassr bu fekkee ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr Pape Gueye comme ni nga gisee ci image bi Pape Gueye nag du yàgg dara di gis jonte yi ndax kat tas moo ko tegoon ay daan waaye mois novembre la sanction bi kat app bi di war a jeex xam ngeen ne son apport bi am na ko ci équipe nationale du Sénégal am nañ naam ay joueurs yu ci mën ne Pape Matar Sarr Pape Ismaïla Cissé waaye nag Pape Gueye xam ngeen ne rôle am bu mucc ay bi muy amal ci milieu bi kon voilà loolee dafay tax ñu am ba bu riche laata suñu ay jonte face au Soudan. Eden Hazard père de Kylian Mbappé ñoom kat doon nañu amal match foofee ci France di ñaan un match de charité kii nga xam ne mooy Hazard moom délivré na benn passe décisive papa Mbappé bi nga xam ne mi ngi koy ñaaw si Instagram mu ne ta version camerounaise est prête et que kat jàpp leen li moom ngeen mooy Eden Hazard mi ngi day leeral lan moo war a tax mu jël retraite mu ne nag dem na ba benn moment kat voilà amatul président di jonte ak gisoon ngeen dem doon dund ma kat lu ci bëri dañ ko doon teg ci bamba kon kat mu ne loolee waroon wéy ndax moom kat passion mooy mu doxal ci biir terrain bi noonu la bëgg muy amalee waaye dem na ba jibi jamono xam ne kat lii mënul wéy mu tekki mu aj ay godasam mu ne nag wàllum entraîneur est-ce que mën na ko doon dans l'avenir mu ne nag buy tàmbali ci petite catégorie yi lay tàmbale bu ko defee que mu indi leen jàppalem moom kat loolee la yëkkati ci ay kàddu kon gaa yu yemale foofee xibaar yi di leen ñaanal jàmm ak di leen ñaan ngeen wéy di abonné di wéy di like bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaire jaa ngeen jëf